bon bu bëgg a dee ñàkk fayda sama maafe nag na nga ko indi dégg nga baax li ma la wax est-ce que yaa ngi dégg baax li ma la wax ñàkk fayda nga naan ma Ibrahima moo feebar ay xoolal bu ma tax a wax ah bon bu bëgg a dee ngeen mu bon ni yow rek lay mel sama maafe nag na nga ko indi léegi waaw Pikine yow tamit cheveux yi foo si toll maam Jaara mi ngi may laaj bosam bi te xam nga ni yow fay naa ñaar yëpp ba pare waaw na gaaw boog waa rappelé ma léegi nii waa ndaag yow lan ngay fuyee ci sama néeg bi nii mami dama abal jaasi looy doyee jaasi sa jaasi tabaski bi nga daan denc fi dama ko aal lan nga koy doyee barki téere maam yàlla ay sa fal laa bëgg a rendi way yow ay sa fal mii nit la bi may ñëw fii maa ngi ko seen ma nga daan ne xoolal si wayu ay sa fal ku muy defanteel ci diraanke te ñu gis la yow rek ci sama géer awa baax na waaye barki billa gis nga ay sa fal xaalisam bi dara lewu ci maa wax lii ay ndaag awa baax na ndaag yow kañ ngay changé awa baax na ndaag nee naa la bii mooy deuxième fois nga fi ñëw di fi indi ay waxu jàmbur nee naa la yooyu man sama yoon nekku si yow ndaag nii rek lañ lay bàyyi waa baax na gis nga man xulóowuma xeexuma xaalisu natt bi nga ma digoon naa ko si damay dem natt yow xaw ma kañ ngay changé am waa cub waaye demoo natt ba yow bàyyi ma rek ma tëdd raaj ci tey moom damaa sonn am nga loo fay alamaan man nag dem naa man dañoo waxtaanoon man ak Ibrahima ñu bëgg am lu ñu waxtaanee ak yow mooy que ni suñu nekkin ci kër gi dañoo gis ni dara neexu ci jàmm amul ci kër gi benn yoon donte yow yaa ñu jur mais ñun dañoo mel ni ay esclave ñu pare woon nag pour ñëw baalu la àq bu dee dañ laa tooñ nga jéggal ñu te yàlla tax ngir jàmm mën a am ci kër gi. papa na fi warul wax sax may wax waaye dañoo waxtaanoon ak moom pour ñëw jéggalu la jàmmoom ci kër gi au moins ñoo am bànneexu papa ci doom papa man su ma génnee kër gi gis sama morom yi ni ñu fooyee ak seen papa yi sama xel ci yow rek lay dem te bëggoon naa am loolu ci yow. jàmm rek ngeen bëgg. waaw papa. dama wal ma sa yaay. yow man nga bëgg a jaay àdduna man yow yaa bon man ngeen di posone man. moo tax nga woo xale yi di leen jéem a complot xam nga yow sa mbon fan la déparé bi ma lay jëlee Casamance di la indi fii dangaa ñuuloon kuk sa mbon a tax nga jël sa yaram bi diwoo ko ba mel ni nga mel di ma jaay xoolal bu ma ne papa de xam nga lu ma la bëgg a wax te bon ak te ñàkk fayda googu nanga ma ci génne dégg nga li ma la wax bu baax a baax papa kii dama ko yow dama lay rey de na mujjul tey nag lu mel ni nga ma koy def ñàkk fayda nga naan ma dama bëgg a jubo ci kër gi ngeen di nekk esclave ba dee fi sama yoon nekku ok bu ma tax a wax de. waa kii de tonton Mbaye Fall. da ngaa jumle tonton Mbessane la. tonton Mbessane. waaw wax nga dëgg sax ndax sama nijaay bi ma lay jaawaleel tonton moom moo la xaw a sut tuuti waaye yéen ñaar benn ngeen. te tonton dañoo toog ñun pendant 10 ans gisuñu ko wër nañ ko fu nekk sama yaay def na recherche bu nekk gisu ko.
yal na ko yàlla nit. amiin amiin waay amiin. mais tonton maa ngi jéggalu de mais est-ce que mën naa am sa numéro téléphone nga xamante ni su ma demee jox ko sama yaay mu mën la woo nga ñëw fa bu ko defee mu gis la mën la xoolee rakkam boobu nga xam ne gisatu ko. waaye nag jarbaat man sama portable bi. fan yi dafa amoon problème ba mu yóbbu ko ci réparateur bi. léegi nag su ma ko jotee xam nga nu ñuy def. danga may jox sa numéro yow. man su ma jotee portable bi. ma woo la ci sa numéro après nga am sama numéro. def naa ne mooy gën. moo gën xaaral. bii la am tonton téléphone bi dama ko yoroon fan yi mais amul puce comme sa téléphone dafa yàqu te yaa ngi ak sa puce soo demee nga mën dugal fii sa puce bi su ko defee nga mën ma woo léegi lii 10 000 francs la nga jënd si crédit sama carte de visite mi ngi nii sama numéro yëpp mu ngi si soo dugalee sa puce ba pare nga jënd crédit après su ko defee nga woo ma ci numéro yooyu boo ma ci woo rek di nga ma jot. bu soobee yàlla. su may yeggi. dugal ci piis bi jëndi crédit. woo la. yaa ko wax de tonton. ah teraanga ji nga defal ma ko. lii du dara yaa ko moom. ah jarbaat yow man yaakaaroon na ne mbaax gi jeex na ci àdduna. mu ko ci àddina bu may yeggi di la woo. yow kañ na sa xel dal. tonton bu ma nax de. bu soobee yàlla kañ su ma yeggi maa ngi lay déglu lu sonné rek ma yaakaar ne yow la. maa ngi lay woo léegi. d'accord. merci beaucoup. waaw ma Pape Thiam bi nga ko woowee lu mu wax. jaaxle laa def ndax dinañu. ma dama jógee léegi ci banque bi di retirer 100 000 francs ñu ne ma dañ ko bloqué xanaa yaa ko bloqué. man mii maa ko bloqué comme que yow loo am kër ñoom na fi la jëm doo jot dërëm nañu yeggale suñu waxtaan yi. maa nee naa la tabara du événement. yaa ko coppet sànni ko Espagne mu taxali ko na fi noppal la. tu as bien dû. mais xale yi yéen rëy ngeen pexe de. ah. lii mooy damay niroo sa nijaay. niroowuloog nag sama benn nijaay mais nag lii rek laa bëggoon waaye nag li may arrangé dëgg mooy nga ñëw rek daal di takk. xoolal. loolu des na ci yow. gis nga keroog bi ma jàkkaarloo ak yow. damaa gumba woon mais dama jàkkaarloo yow rek samay bët xool. loolu de dara fay ko ci àddina def na ci yow def na ci yow boo koy macha allah. asalaamaaleykum. soxna si. ça va na nga def. yaa ngi si jàmm. bien bien. mais yow xanaa gan nga fi. oui noonu lay demee. ça va ça va. ani Mbacco. Mbacco mi ngi si biir mi ngi si biir waaw. maa ngi góorgóorlu bu baax incha allah. kon. Mbacco. ci loo nekk. nam la. waaw li nga ko. war na ci lan. da ngay moom 3 mois nga fi def nga fi 6 mois. dëgg la mais xam nga nag continuer rek ñoo ma xawoon a tardé mais du leneen. mais à part ça. nam la maa ngi ni dama laa nam. tey Omar sama góor. nam naa la trop nag mais xam nga lu ma gën a nam. ceeb bi neex yi. dëggal li te tey nag sa palaa laa togg ceeb bu weex bu am suul ak bëjë. toogal rek yow léegi ñu pare. léegi Amina pare. Nafi sama montre or la dina nga jël ko nga jaay ko nga sauver sa bakkanu yaay. tabara taxawal boo yorul xaalis bàyyi ko wuy ma déglu rek ma wax la tabara gor du foo jaaxlee rek jël sa xaalis jël sa alal di ko jaay. loolu baaxul. defal li ma la wax dégg nga maa daf maa tere génn mais après yow looy def nii. sama yaay laay bës. sa yaay dara jotu ko day tappale te gis nga yow mii li ma la waxoon rek laa lay waxaat su ma la seetaanee góor jigéen nga nar a doon keroog fekk naa la ngay létt xaw ma da ngay firi
tey yaa ngi nii di bës ay tànk sa bopp bi ni nga ko def xam nga ne bopp góor jigéen la. yow fan nga demoon ak sa tànk bu gaaw bi. sama yaay dañu yóbbuwoon hôpital ci suba ordonnance laa dem jënd ji.